asalaamaaleykum waa Alphie Cuisine sama gars yi waaw ñëwati nañ ak NOFLAY food waaw toujours ci épisode yi nga xamante ne lu ñu war a xam lu ñu war a yokk ci sunu xam-xam lu ñu war a jàng lu ñu xamul woon sax war koo mën a xam ci Bouye waaw keñ super food bi nga xamante ne l'arbre de vie voilà moom lañ koy woowee. ba léegi des na parce que dañu war a wax ci antioxydant war a wax ci vitamines yi nga xamante ne moom la Bouye am waaw muy poudre de baobab bi nga xamante ne ba léegi ñi ngi ci ànd ceeg NOFLAY food. ci noonu nag may biiral waxtaan bi am naa fi benn recette bu sew rek waaw mu gunge ma benn Bouye fruit rouge voilà sama fruit rouge framboise myrtille ak cerise fraise moom laa am fii ci biir dama ciy def sama pëndaxu Bouye bii nga xamante ne qualité supérieure bi ngay am foofu mu nekk ay produits de qualité yoo xamante ne NOFLAY food moom la leen andil ci marché bi. ñuy dugg nag nànk ci waxtaan bi may mixer sama jus de Bouye fruit rouge comme bi ngay gis fii Bouye fraise voilà nga xamante ne NOFLAY food daf leen koy proposer ñu daal di dem ndànk wàccee waxtaan bi nga xamante ni dañuy am ci bienfaits yi ma daal di tëmbal sama glace waaw di ko siroter ndànk ñuy waxtaanaale sama gars yi yéen a ngi toog ba léegi maa ngi taxaw sama gars yi. waaw sama gars yi leen daal bëgg naa ngeen xam ko pour nga mën a faju nag. foog nga xam dosage bi de NOFLAY food jëlul ay buyam jàmb ko nii rek def ko ci ay paquet di ko teg ci marché bi de déedéet maîtrise la ak savoir faire sama gars yi loolu lépp laa bëgg ñu waxtaanee ko pare ngeen ku ne na andi kaasam xel li bu ko defee waxtaan bi gën a tuqur mbuut maa ngi nii sama gars yi maa ngi nii yéen a ngi toog man nag maa ngi taxaw waaw maa ngi taxaw fas bëgg nag waaw ñu def Bouye fruit rouge am na framboise am na fraise am na cerise am na myrtille ak pëndaxu Bouye bi nga xamante ni moom la ñu NOFLAY food andi li ma leen wax léegi ba laataa ma doon xel su fekkee da nga bëgg faju dafa laaj nga mën a xam dosage bi xam li ngay utiliser ñaata gramme nga ciy def ñaata quantité nga ciy def kuddu ngay naan wala ñaari kuddu ngay naan wala ñetti kuddu ngay naan ndax sa wér-gu-yaram permettre na la ngay naan Bouye wala doo naan Bouye loolu yëpp su ngeen ko bëggee xam da ngeen di jël numéro téléphone yi bu ngeen duggee ci numéro téléphone yi soxloo ay question waa NOFLAY food dinañ leen guider voilà andil leen réponse yi ngeen soxla parce que ay experts ñoo fa nekk waaw NOFLAY food dafay liggéey ak ay diététiciennes food dafay liggéey ak ay nutritionnistes ba noppi ay qualité produit NOFLAY food nee naa la mooy qualité bio bi bu ñu saytu def ko ci ay normes hygiéniques yu doy waar waaw yoo xamante ne matière première bi daf ci am solo ndax loolu yëpp NOFLAY food da koy saytu laataa mu leen di proposer li ci mel ni pour pëndaxu Bouye bi moringa bi wala poudre bisaab yi nga xamante ni dañ ko doser dafa am dosage yoo xamante ni ci ay normes yu strict lañ ko teg du da ngay jël sa moringa rek def ci sa menthe wala nga def sa verveine déedéet dafa am dosage sama gars yi surtout yéen ñi nga xamante ni yéen a tàmmu pack santé bi nga xamante ni pour faju moo ko tax a jóg sama gars yi pour faju moo ko tax a jóg nag dafay fekk nga dugg ci numéro téléphone bi woowaa NOFLAY food ñu wax la nan laak naka la nga mën a utiliser li nga xamante ni mooy dosage bi bu ñu fàtte ni waxtaan bi yépp tey nag ci Bouye la waaw muy poudre de baobab bi nga xamante ni limoon naa vitamines yi nga xamante ni ñoo ci nekk waaye nag anti inflammatoire bi moo ci ëppati solo anti inflammatoire bi antioxydant bi parce que inflammation yi en général dafay nekk luy nelaw si ñun waaw surtout loo xamante ni doo ko yëg loo xamante ni ci biir lay nekk da ngay jékki-jékki rek mu ne bam éclaté nag andi la wax ju dul jeex ñoom diabète ak ñoom AVC ak maladie 21e siècle yi daal pour dire léegi nag loolu buñ ko bëggee naan sa pëndaxu Bouye benn kuddu par jour ñaari kuddu par jour wala ñetti kuddu par jour kenn waxu la nga suukar ko ba mu saf-sap déedéet pour faju léegi nag Bouye sama gars yi du ñëpp ko mën a naan déedéet am na ñoo xamante ni seen yaram am na ay jàngoro yoo xamante ni waruñu naan Bouye bu bëri parce que Bouye dafa bëri potassium comme par exemple ñi nga xamante ni dañu am insuffisance rénale wala ñi nga xamante ni dañu am cardiaque léegi nag man loolu yëpp duma ko mën a maîtriser su nga fekkee da ngeen soxla pack santé bi ngeen bëgg faju ci Bouye bëgg faju ci moringa da ngeen di jël numéro de téléphone yi nga xamante ni NOFLAY food mi ngi leen koy afficher nii ci vidéo bi sama gars yi bu ko defee ngeen dugg mën a am réponse ci question yi ngeen bëgg poser lépp sama gars yi waaw parce que feedback yi tamit NOFLAY food mi ngi ciy jot lu bëri gars yi ngi interagir voilà di dugg di saytu di waxtaan di joxe seen ay contribution di joxe seen ay laaj lépp jàpp leen ni NOFLAY food mi ngi koy recevoir voilà feedback yi nga xamante ni dafay ñëw bu baax a baax loolu bëggoon naa ñu taxaw si bëggoon naa leen ko wax avant ñuy jeexal. inflammation yi mooy cause jàngoro yu bëri yoo xamante ni buñ ko doon lim sax fii duñ fi jóge
waaw parce que dafa nekk loo xamante ni dafay nalaw suñu biir yaram te duñ ko gis. léegi nag anti-inflammatoire anti-inflammation bu ñu ko amee muy pëndaxu buy bii nga xamante ni moom la ñu NOFLAY Food andil ci marché bi di ko naan nañuy naan buy chaque jour benn kuddu lay doon wala ñaari kuddu soxlawul ñu koy suukar ba mu saf loo xamante ni pour faju la voilà. léegi li muy agiré mooy partie yi di inflammé ci biir yaram bi nga xamante ni duñ ko gis buy sunu borom may na ko kéemtaan boo xamante ni dina ko réparer ci biir te yow du soxla sax ngay naan ay garab ak di naan ay comprimé. léegi pour nga am ci plan diététique yi faaw nga jege NOFLAY Food waaw sama gars yi faaw nga jënd li nga xamante ne mooy pack yi ñu teg ci marché bi surtout pack santé bi nga xamante ni su ngeen ko jëndee wala nga jënd sa kilo buy wala nga jënd sa moringa wala nga jënd sa moringa wala nga jënd sa li nga xamante ni mooy poudre de baobab bi dinañ la jox plan diététique boo xamante ni di nga ci mën sukkandiku yéen ñi nga xamante ni da ngeen am arthrose, ñi nga xamante ni dañu am diabète, ñi nga xamante ni dañu am hypertension wala ñi nga xamante ni dañuy suivre sax chimiothérapie su ngeen wootee di ngeen am ay plan diététique yoo xamante ni di ngeen ci mën a jàppandiku pour faju bi gën a woyof ci yéen. loolu yëpp nag da ngeen di jël numéro de téléphone yi nekk client wu NOFLAY Food waaw parce que dañuy jaay sama gars yi foofu ngeen jënd du woote rek laajte déedéet faaw ngeen jënd nag bu ko defee xew mi gën a mën a neex nag sama gars yi yéen a ma gën a xam. comme plan diététique yi nga xamante ne NOFLAY Food daf leen koy proposer parce que ci rappel rek NOFLAY Food dafay liggéey ak ay nutritionnistes di liggéey ak ay diététiciennes yoo xamante ne mën nañ leen andil ay plan diététique ci kaw ngeen nekk client wu NOFLAY Food mën a jënd ci pack yi wala ngeen jënd ci produit yi nga xamante ne ñi ngi leen koy proposer muy poudre de baobab li nga xamante ni mooy moringa poudre authentique bi wala infusion moringa yi ak li nga xamante ni mooy bisaab bu ngeen ko jëndee nag soxla ci plan diététique yi pour xale plan diététique yi pour ñi nga xamante ne dañu am ay yenn jàngoro yi ak plan diététique pour xale yi nga xamante ni ñoom it ci xew mi la ñu bokk waaw. lu ñu wax duñu fàtte xale yi parce que xale yi dañuy ñëw ci thème spécial boo xamante ni NOFLAY Food daf ko def ci marché bi spécialement pour xale yi voilà loolu dinañ ci gën moom laay wax léegi su fekkee da nga ko am du loo yëg du comme loo xamante ne da ngay dagg léegi muy saf non non dafay nalaw ci biir te à tout moment mën na yeewu andil la musiba lu ci mel ni jàngoro du 21e siècle léegi nag ñun ñu am loo xamante ne cherul benn yoon ñu am ko si sunum réew NOFLAY Food andi ko ci qualité bu baax bi nag waaw muy buy di moringa léegi di naan sa buy chaque jour benn kuddu ngay naan wala ñaari kuddu ngay naan waaye nag soxla wul suukar waxuma ba léegi jus buy bi nga xamante ne dañ koy suukar ba mu saf sàpp déedéet bii buy bi nga xamante ne dañ koy fajoo la waaw loolu jar na xam sama gars yi nag xam ngeen ne njaayum Sénégal dafa metti waaw léeg-léeg nga gis gune gu ñëw wootee laajte xam nga waaye nag bu leen foog ni Alphie Cuisine dafa toog fii pour wax leen lépp lu NOFLAY Food di def déedéet bu ngeen ko bëggee xam da ngeen di jël numéro téléphone yi voilà bu ngeen duggee question yi ngeen soxla dinañ leen ko répondre ak nu mu ci mënti demee jàpp leen ni ay dosage la ak ay pack yoo xamante ni dafa laaj nga xam naka nga koy utiliser voilà parce que bu ñu demee ba wax loo xamante ni dafay faj du loo xamante ni da ngay jël rek di jàmb di naan wala ngay jël rek di xóoya di naan non non ñun en général loolu moo ñuy rey sama garab bi fajoon na sama bopp bi metti abal ma boîte bi man naan man nit mu faj sama bopp ça se passe pas comme ça voilà léegi nag lépp lu ngeen bëgg a xam ci question yi ak li nga xamante ne mooy plan diététique yi NOFLAY Food yi jël leen numéro téléphone yi ngeen woote bu ko defee ngeen mën a am renseignement yi ngeen gën a soxla yu gën a approfondir yoo xamante ni ay experts ak ay professionnels ñoo nekk foofu pour mën leen renseigner sama gars yi. léegi nag the king du superfood l'arbre de vie muy buy bi tey lañ koy jeexal sama gars yi riche en vitamine A riche en vitamine B1 riche en vitamine B2 ak B3. waaw riche en antioxydant anti-inflammatoire bi nga xamante ni am na calcium am na magnésium buy am na potassium buy am na fibre ëpp ci apport yi nga xamante ni bépp fruit boo jël buy moo la ëpp nutrition buy moo la ëpp vitamine buy moo la ëpp minéraux voilà. booy naan buy doo constipé da ngay am transit bu normal booy naan buy da ngay am teint bu nalli waaw bu mel ni sama bos sa karaw bu baax bi ngay am sama gars yi waaw ci noonu ñu tëj ndànk épisode buy bi jox leen rendez-vous très prochainement ak yeneen recette ak yeneen waxtaan yoo xamante ni suñu njëriñ rek lañ ciy gis sama gars yi numéro téléphone bi lay doon NOFLAY Food mi nga xamante ni super fruit en poudre mi ngook ci buy ci moringa ak li nga xamante ni mooy ci bisaab jaajëfal naa leen sama gars yi bu leen fàtte numéro de téléphone yi bu ngeen ci wootee am renseignement yi ngeen soxla yëpp bu ko defee ñu joxante rendez-vous rek ci recettes yi ci cocktail yi ci glace yi ak li nga xamante ni mooy smoothie yi
prochainement ci Alphie Cuisine sama gars yi jaajëfal naa leen on se donne rendez-vous très bientôt bàyyeeg ngeen ni kenn du yéen sama gars yi bu leen fàtte abonné wu like commenter comme ni nga koy defee saa su ne rek kenn du yéen